jaa ngeen jëf waay mbokk yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bëgg lu baax yéen jigéen ñi nga xamante ne nii bëgg ngeen seen néegi sëy daal di neex lool dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra waa seen boutique Touba Xayra ñoom nag ñi ngi fii ci Fatick daal di dox nag lépp loo xamante ne nii yi tey jigéen la yéen itam góor ñi waa seen boutique Touba Xayra fàttewuñ leen ñi ngi fay jaay ay parfum yu am solo ay parfum yu am classe parfum yoo xamante ne nii boo ko diwee sa yaram nga daal di kontaan lool koo jege mu daal di kontaan ndax nag xet gu neex parfum Julka bi nga xamante ne ni mbokk yi dañ ko jël parfum tutu parfum chambre bu neex Nova chambre am na fa ak ID parfum oud am na fa yéen ñi nga xamante ne ni yéen a yor ci lu jëm ci wàllum saafara yi dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra am nañ fa nag ay parfum yoo xamante ne nii day jëm ci saafara parfum bi nga xamante ne nii wër nga ko fu nekk muy Saïf Islam parfum silsilatul Ahma moom itam parfum buy jëm ci saafara la Kiki 44 ana ñu ko doon laajte Jafrana ana ñu ko doon laajte parfum sultan am na fa sikki original la ñuy jaay parfum Zaka original parfum bi nga xamante ne nii nag moom mooy neexal sëyu jigéen ñi parfum lalaale booy lal da nga koy lalaale ci sa lal alaaji daal di frano ree ba bët set ànd électrique ñoom amee nañ ko fa jël ko rek branché ko ci sa courant mu daal di génne xet gu neex a neex ci sa biir néeg charbon importé chicha nak jida cuuraay gi nga xamante ne nii ñu ngi ko dippee la diva am na fa waaye itam bi ci gën a am solo moom mooy didigee bëriŋ sa barigo demal ci waa seen boutique Touba Xayra lépp loo fa soxla loo xamante ne nii ci xet gu neex boo fa demee daal di kontaan yu saf sàpp yu neex original la ñuy jaay te ñaari boutique yi benn bi mu ngi ci centre commercial Fadiguène ci arrêt Charette beneen boutique bi mi ngi nekk ci rue Aline Badara Mbeng boo ñëwee ba ci atelier Zal Diallo boo xoolee nag boutique bi moom moo jàkkaarloo ak ñoom produit yi baax ba ñu baax Moussa Gueye et frère nag seen numéro téléphone mi ngi toll ci 77 812 43 01 wala nga woo leen ci 77 358 20 64 wala 78 164 96 20 Moussa Gueye et frère daal sëy bu neex sa alaaji daal di kontaan. seen boutique cuuraay Touba Xayra ñoo leen di may seen kooru kër wolof Njaay. alaaji biro waaye ñëwoon doxi nag war a génn de bu nga dus trop dus moom amoo ci ngor moom war ngay partage alaaji xali poobar yow fi defar dus danga ko war xali poobar bi ci jalu xorom si alaaji lawal génne na woy bu beese laajuma la waaye dañu gudd bi ndànk comme da ngeen iñaan bëggoo leen ko am nii ngeen mel alaaji teel gam alaaji nan man dee ceegan nan ma wuy sa ay nan man dee ceegan wuy nan wuy soo man dee deebal ceeg bul yàqal ñii na alaaji yaay wuy non alaaji lan nga naan démb alaaji démb non ak ma am fit na audace d'accord ak man alaaji birom ñaam mi ci jalo xorom si alaaji ndekete ngandam maamam tukkatu yambaan la sangat yow noppi leen alaaji noppi amoo loo wax alaaji war nga naan ay rigales naaj bu tàng bi ñëw dugg si naan alaaji loolu war naa non noppil nga naan fàcc ban mburu loolu nekkul mu daal ni jaay meew ci loo ne ni jaay mburu ça va boy na ngeen def mburu ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah salaam booy bu gàtt bi lu ndaw li sans seeti na xarit day jëlee rek sans seeti na xarit yéen ñaare nii ngeen mel da ngeen di wër di jël ak yow yow noppi la seeti tey nag déglu dama la bëgg a yóbbu ci binding yóbbu la ci ville bi ndax ba nga fi ñëwee ba tey génn ko nañ waxante nañ ma mel ni seko tey dama la bëgg a woon waa dëkk bi lekkat ngeen nañ jóg dem mais suñu yeggee na nga ko rek ku ñu dem aw ma ni booy aw booy dañoo xaaj taxawal xam nga dèjà ñu ngi waaj gàmmu ga waaw répétition yi ñamal ma ci as laf maxalo ndeke nu ko dem ba cim dennal maxal mi ñor na ñëwal nga naan foofu laay boo bëggee soxlaa nga dab ma
te bu neex na de gis nga de. Oh. N'est-ce pas? Merci. Merci. Alhamdulillah. Di nga doom yaay. Waaw. Fii mooy bees. Bees waaw nga fii nii. Waaw da ngay lekk lu la neex. Loo bëgg rek soo ñëwee am na ci. Ki nga soo war a doon. Waaw ñëwal fii da ngay lekk ba suuf kenn du la xamal dara. Fly me to the sky. I feel so alive. It's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan. neexul mais naaj bi tàng na. koor gi salim koor gi moom salim to laa koy naxee man dama ko ci nax ba génn ci. mais waxuma loolu de gone yi waa café yi niñ bëree ci weeru koor gi non café Touba gi ni mu jalaañoo yi jàpp taxaw. ñi moom waa Région Béthio 6 heures du matin la ñuy yeewu dañuy café ba 3 heures du matin ci guddi. wàññi ko. waaw seen ñëpp a nelaw. waaw mënu ma koo wàññi soo bëggee daal 5 heures la yow. maa ngi jàmmee te café gi ndéem. ñeenti boolu non du bool de bana damaa jur bana. waaw. ñu ne la nii moom. non Maguette Mbaye waxal ma Maguette Mbaye nettalil Maguette Mbaye man xamaluma la lu baax dèjà Maguette Mbaye. bàyyi yow ne yow tamit. Maguette Mbaye nettalil. Maguette waxuma nettalil Maguette Mbaye na gaaw. Kaada amati kaa na doomu. Kaada kan la ku gàtt ki. ku gàtt ki borom bopp bu rëy boobu di mel ni clavier gafi bi. xam nga bu baax ci meewa dëgg la sosal ko waaye sosal ko. bi mel na ñoom de laa fekk ci black chicken ba. non. weddi ma rek. balaa ci lan la mos gisuma leen di mos daal waaye dina nag yéen daal yéen a leen yónnee. ñan yéen ñaar da nga yónnee te yëguma ko. voilà. gis naa ko ci alaaji Mor Dia ceeb booy bi su ma dul waxat tempaay la. bu fi jooy de bu fi jooy. leen yónni de. ah teel ma doo bàyyi tax dafa yàq alaaji yow doo tus alaaji war nañu war di yàq sama der ci weeru koor damay xeexi nga naan nañ dem nga naan waaye siraan mais xeex lii moom su ma ko teeloon a xam. billaay walaay chaque jour ci weeru koor fii laay bëgg di ñëw chaque jour ceeb gii mosuma kaa lekk. billaay walaay. mais Baye est-ce que yàlla na ñoom fataaya compte de ay ginaar yooyu noonu fii waaw. oui alhamdulilah. c'est bës dafa ñu dis fataaya kooku la waaye nga def ci bis oui ça va. ah alhamdulilah. laa ci gën tey sax fii la dina def fii la dina am fii. boy félicitation. su leen xool bu sama day yàq. doom yaay dugal nga ma ci tuuxi doon ak doom yaay. bàyyi nga xam ne wax rek la ñuy def. boo yaa may teg gàcce bu ne ko yow yaa may teg gàcce bu ne lii mooy lan. voilà bàyyi nga xam ne bu ñuy dégg nga lu demee di wax. jógal ñu dem waaye. jógal ngay naan. jóg doo jóg. amal ñu waaye yow lépp gàcce bu ne yaa ko. xale yi kontaan naa ci yéen bu baax nii rek la ay ndaw ngeen damaa gis ne waxtu bu ma tegee si jaada gi rek yéen ñëw toog julli loolu dong la julli nag dafa am ay wax day leen julli ca waxtu wa inna salata kaana ala al-mu'minina kitaban yow dañoo war a alaaji loo xam ci diine gi moo dara yow alaaji loo xam ci diine gi moo dama lay laaj yow loo xam ci diine gi dama xam alaaji salaamaaleykum ñoo ngi lay bugg a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di bugg a siyaar alaaji Olof Ndiaye sama yaram neexut alaaji Olof Ndiaye am naa papa mag buy sos nag laa gën a bañ ci sama àdduna mag buy sos baaxul de papa ci weeru koor lañ ne acca man loolu laa wax alaaji Olof Ndiaye ñoo ngi lay kontaane bu baax te nga xam ne ñoo ngi lay bëgg a jox sa wàccuwaay te di la wax ne xale foobar mii boo buy jógee dëkk ba di ñëw fii fekk naa jàng nan naa géeju téere yi kon kii warta mën a weranteeg man
ci naafila ma ciy wax sax mu ci am lu mu ci teg ma ne ko nañ dem ba ci alaaju olof Njaay mu leeral kii wasalaam vous avez la parole. dafa mel ni su ma leen déggee lan nga ko wax yow xale kii dañ doon werante dani moom jàkka ji muy naafile day gudd moo tax dematul naafile man sama jàkka naafile day gàtt waaw man au moins droit dem fu ma neex. yow ban droit nga am ci yàlla ji. waaye yéen ñaar yéen a bokk lu ngeen di wax yow miy dem ci jàkka joo xam ne rakka yi gudd la ñuy def bu fekkee sa wér gi may na la ko sa kàttan may na la ko waaye boo demee sa tiyaaba day gën a yokk ki nga xam ne daa yemale ci lu gàtt fa la may gi yem tiyaaba yi waaye ki wéyal kay tiyaaba ji day gën a yokk waaye yow mi nga xam ne nag da nga amee ay rhumatisme ak sa wér gi yaram daal mayuloo bu la neexee nga def ñaari rakka doomu ak safa witar ay ngëneel la rek loolu daa ci demee rek alaaji ci weeru kër ngeen nekk joxante leen loxo baalu te ak loolu jëlul werante waaw ñoo ngi lay bëgg a. waaleykum salaam. yaa fekk nga ñëw de. yéen laa topp de. yéen a añ fee ne te fayu leen. ma xaalis nag laa jël. ku baax loo. ñaañu yoo ñëw fële si barab ci gën bi añ ba pare te fayu. mat la wala. doon pare fu sa tika yaa xool ka dégradé bu yaraax bi. yéen gàcce du leen rey. mooy sowaas yéen kay am ngeen ga yow laa waxal ay ci weeru koor. papa kii la. ku baax. man sama wuy ma. nañ ñi ci golo bu poudre. ba nag ma baal la. dana am damay lijjante ñoom dana am lijjante ñoom dégg ñaata la. 5000 la. 5000. waaw am na ngi bismillah. baal ma àq de. baal naa baal ma àq de. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Mara. Coor moom mii ma xam nga yéen a fi doon xas seen nijaay ñàkk ngeen jom yàlla nag kuy tricher dana la weer ñu doon nëbbutu ñëpp ci sama kër gi yàlla weer na leen amoon naa ci yéen kóolute nag waaye dindi ngeen ko jóg leen rëbb naa leen waaye yàlla rëbb na leen ñàkk jom bay bëgg a dee. wóor na ma ne maa kat bàyyi la borom test ni yaa